mbokki Sénégal yi safoo di seetaan Buzz SN daleen ak jàmm ci xibaar kii di Birima Ndiaye ca plateau jàkkaarloo ba mu toogoon daal di nay addu ci lu ñeel kii di Ousmane Sonko mu di tournée bi nga xamante ne ni nemmeeku tour bi muy amal nee na rek Ousmane Sonko ca Joal la mu doon def nekkutoon tournée ab meeting la fa doon def loolee tax rek gendarme yi ñu daal di koy arrêté waaye du leneen ndax rek li mu fa doon def ab meeting la moom mi rek attaque yooyu nga xamante ne ni rek mi ngi koy def Ousmane Sonko mu mel ne rek attaque yooyu tourné na ci moom mu di contre attaque ndax rek ci réseaux sociaux yi ñi ngi ko fay dal bu baax a baax ñëpp di ko wax ni rek yow militant wu Benno Bokk Yaakaar nga ca naka noonu rek mën nga far ci ki nga xamante ne nii rek moo di Macky Sall ndax rek dañu la compal mel ni rek ñi ngi dal ci kawam bu baax a baax ndax rek yow lépp loo xamante ne nii rek kii di Ousmane Sonko def na ko da nga koy contre waaye lépp loo xamante ne nii rek kii di Macky Sall def na ko da ngay nekk en faveur de lui mu mel ne rek di Birima Ndiaye nekk foofee ca plateau jàkkaarloo ba ñi ngi koy dal bu baax a baax ci réseaux sociaux bi gannaaw ba nga xamante ne nii rek daal di nay dal ci kii di Ousmane Sonko.